salaam di leen nuyuwaat di leen félicité waat di leen dalalaat seen chaîne bu bees di jàng français en version wolof tey ñu ñëwaat ci leçon yi bi nga xam ne mooy deuxième leçon ci mots invariables yi nga xam ni ñoom duñu soppiku maanaam mooy li arab di wax al kalimaat ghayru mutaghayyira lañ doon arab loolu lay wax bu dee ci wolof ko leer nañ baat yoo xam duñ sopp te ñëw ci les prépositions mooy li arab di wax xarfu jar. Les prépositions sont des mots courts et invariables qui servent à relier un élément de la phrase à un autre. Préposition ñoom ay baat lañ yu gàtt yu ndaw nekk ay baat yoo xam duñ sopp ko déedéet nekk baat yoo xamante ni si ni ñoom seen rôle mooy dañu fekk benn élément boo xamante ni si dafa nekk ci biir benn phrase ci biir benn jumla benn wax ñu ñëw daal di koy takk ko ci beneen élément. Exemple soo ma nee Abdou va à l'école Abdou dem na école a googu préposition la baat la bu gàtti baat bu ndaw boo xamante ne si dafa takk benn élément bi nekk ci jumla bi te bu ñu nee Abdou va Abdou dem na Abdou fu mu dem na ca école ba kon élément boobu di Abdou ak école bi ñaari élément yooyu la préposition bi di a moo ñëw daal den takk ñoom ñaar ñu am rapport dafa ñëw jël Abdou takk ko ci école ba ndax ca la jëm. kon ñoom préposition yi saloo ñu ko définir ci benn bi di a noonu lay valable ci mboolem li ñu tuddee préposition ñoom seen rôle mooy loolu jël benn élément tokk ci benn élément. ba tey ñuy wax ni les prépositions mën nañoo wax ni il existe des prépositions simples à, chez, de, en, dans, avant, pour, par, etc. am na ay prépositions yu simple yoo xam dañoo simple basit te mooy a préposition bu simple la chez préposition bu simple la etc. yëpp ay préposition lañ yu simple. moo leen joxoon misaal sànq chez itam ni koy gis bëri na chez vous seen kër chez lui etc. yëpp ay préposition lañ waaye yu simple lañ. et des locutions prépositionnelles te mooy d'après près de en face de à travers etc. yëpp ay locution prépositionnelle la ñoom ak préposition yee ñooy am d'après ak près de mooy firi ci ginnaaw wala astaghfirullah wala ci wetu nangam nañ yëpp exemple dina ci gën a leer. en face de mooy jàkkaaroog à travers jaaree ko ci nangam mooy li arab di wax après nangam etc. mboolem yi nga gis te yu mel nii rek ay locution prépositionnelle lañ. exemple il est allé chez le coiffeur moom kat dem na ca coiffeur mooy watkat ba foo dem ngir watu kon chez boobu mooñ ci yitteel te moom benn préposition la kon moo la invariable la baat la boo xam ne du sopp ko déedéet. bilaa ji deuxième ci exemple bi ci elle habite près de Bordeaux moom jigéen gi mu ngi dëkk ci wetu Bordeaux benn lieu la moom foofu la dëkk kon près de mooñ ci concerné te mooy ab préposition la di baat boo xam ni comme ni ko définir woon sànq waaye invariable la du sopp ko. kon loolu may leçon bi di ko yemale foofu rek bañ mu gudd di jégalu ci guddal beeg kii bi xam naa ni ku ko lire rek solo si niveau rek da nga ko mën a xam incha allah
di wax ni ngeen abonné partager pour être le premier à savoir quand une nouvelle vidéo est disponible.